góor daal kenn du ko yërëm te li nga koy tàmmal mooy continuer bàyyil ma ñaan ko mu diis. ba li ma la wax doo ko def. ñu dinañ ci waxaat. jant yow maa yor sa cumbukaay te bu ma la waxee waaw baax na xaaral ma ubbil ko xam naa moom la. buy ma daaw. topp bu baax maa ngi ñëw dégg nga. moom na taa fet baax. ubbi dañ ko ci sama dañ les la porte je comprends loolu. réseau buntu bi maa ko res dégg nga dana am gan gu am personnalité député. ubbi bàyyi rëy ay fàtti naa ne say nag naan si wunu baax na demal lépp dina leen. yow comprendre loolu ndeysaan demal mu xulleeku nii mel ni ko amiram wéy kii xam na dara. monsieur le député. na nga def ça va. ça va bien. Alaaji Rafet yow da nga xamante ak Alaaji Rafet. non je connais pas cet homme. kon dafa tombé ma ne ko dafa tombé waral ay gaaf egsi. waaw dalal ak jàmm. ma ne ko toogal fu la neex. waaw faites comme vous la maison c'est pour vous. merci Darou. amoo fi sens interne. merci. Alaaji Rafet dangaa woote. non waxtu ma dafa jógoon fii jaar fi man naa fi jaar rek. wuy ma loolu wóorul naa fi jaar rek avant de venir il faut l'appeler mooy mun a danga ko waroon a yëgal ni yaa ngi ñëw ñu préparé ko ba pare damaa am ganu kilifa gu mag gis nga ko nii muy député bi damay politique mu ñëw pour dooleel ma xam naa ba fan yi rek waaw ni mu demee la mu ne de Alaaji taxawal exil xamanteeg moom ii ëpp naa def kilifa la ñëwal xamanteeg moom waaw kilifa la te kilifa nga ñaari kilifa dañuy xamante waaw eggal kilifa Alaaji Rafet monsieur le député kontaan na xamante leen bu baax tey moom am nañ ay ganu kilifa xamante leen Alaaji Rafet la tudd kii monsieur le député waaw tëj ngeen dëkk bi monsieur le député yii bëggoon naa laa gis wax la ko kontaan nañ ci yéen trop surtout ma seen loi bi ngeen mujjee tëral yii fi ngeen ko wokk moom foofu la moom foofu baax na yaa ngi dégg. d'accord waaw Sénégalais yëpp kontaan nañ ci yéen waaw mooy lu yaa si ngeen wàññi lu ngeen ko gën a wàññi mu gën a neex ndax dëkk bi metti woon na kontaan nañ Alaaji. d'accord. on est là pour vous. waaw gëm naa loolu gëm naa dee ndax nelaw a gëmmentu ak jayax-jayaxi foofu moom baax na trop wàññi leen yeneen ak yeneen metti woon na waaye yéen a ngi ci yoonu liggéey waaw kontaan nañ trop ma ne ko yow tamit ndaanaan nga waaw kenn demul ba ko yow moom fi nga ko jàpp foofu la waaw la jeune marabout ma ne ko boo gentil ba pare di joxe xaalis bi waaw marabout bu baax nga bu mën a maye wax dëgg yàlla kontaan naa ci yow trop dëgg la kay toog leen kër gi seen kër la xaaral ma ñëw xeeli leen mu seet ngeen na Alaaji Rafet waaw rafet. allo waaw Baye waaw Mbengue waay Mbengue na nga def waay waaw ana meuble yi mbaa mujj naa génn Baye yow tamit xam nga loolu kat waxantu ñu woon loolu yow daanaka waxaalu ma ak yow dangaa wax rek ma jox la 10 millions waaw déet loolu moom mënoo ko dégg moom ñetti fan moom bëri na moom faya daal suba mu génn ana oto bi moom yegsi na yegseegul waaw baax na Allô? Oui, monsieur le vice-président. Oui, bien sûr. Tout à fait. Non, je ne la voterai pas, je vous assure que je ne la voterai pas. Ok, il n'y a pas de problème. Merci bien, monsieur le vice-président. Merci, bonne journée. Merci. Ça va bien, merci. waaw rek bi ma nga def gis naa la gis jàmm Ça va bien.
xanaa daaru indil leen lu ngeen naan. déedéet. ma may leen lu seen. ah waaw monsieur le ministre waaw man la rafet monsieur le ministre mer naa nag mer naa lool nag monsieur le ministre soo ko si cere ji nga toggal. yow taxaw taw waxuma ne Alaaji Rafet mu ngi ci saal bi toog ak député bi Alaaji Rafet mu ngi ci saal bi toog moom nu mu def ba dugg ci kër gi sax loolu Oumy Diagne waaw jànq Oumy Diagne naa la nga daax ko du comprendre Oumy Diagne moom la kay jam taxoon ma expliqué la comprendre doo de bu ko dàq waaw bu ko dàq mën na ko astafurlah. seen député yi kat moom ñaareel ba foo dem fekk leen fa waaw rek ñu góorgóorlu waay dëkk bi soxla na liggéey waay lambal la ma de moom baaxul. tey la leen di tere ba ngeen ceeb moo tax waxtaan leen kër gi seen kër la de fii mooy maison non stress waaw appartement bi amul stress de xàppi rek waaw honorable député waa naanal te ngeen waxtaan présenté naa leen ay kilifa yu daje waxtaan leen kër gi xumb man bëgguma yugee yi waaw waaw honorable député pardon ma gis la rek. Alaaji Rafet naana Alaaji déedéet yow bëgg nga si naana nga baax ma dafa am ay këyit yu may lijjanti passeport diplomatique dégg nga waaw rajo Diop waaye loolu de maa ci gën a gaaw xanaa yëgu ko. waaw. passeport diplomatique ministre bi sama taalibe la. mu ne sama taalibe premier ministre yow Alaaji Rafet ndaanaan nga di gis nga paa boobu noonu toog ci saal bi kilifa gi waaw sama sëriñu papa la. ah d'accord. waaw te moom sama papa dañoo yàgg nañ torop boobu xale laa. d'accord yow seetloo sax sànq bi ma duggee ci saal bi damaa xawoon a tiit parce que moom xam nga tenu yi nii mosuma gisee ak loolu mu ngi yor olof rek la ma xamee. ah d'accord. te xam nga ñoom bu ñu gisee benn changement ci nit dañuy faral des fois bu ñu toogee sa kilifa yi di waxtaan ak ñoom te damay bañ mu dem wax ko sama papa cër bi ma sama papa joxoon dañ. sama papa sama xarit la. bëgguma dara di ñagas sama digganteeg moom. tu as raison. ba pare xam naa ne toog bi ñu naroon toog fii ci kër gi di waxtaan sax du mën a nekk moo taxoon ma ne woon si c'est possible ñu ànd dem restaurant. c'est une bonne idée, très bonne idée quand même. comme ça bu ko defee ñu gën a nekk foofu à l'aise. tout à fait tout à fait moom xam nga bu toogee fii moom lu muy ñibbi day yàgg trop mën na fi def ay 4 heures ou 5 heures de temps. quand même. léegi ba pare am na leneen lu mën a bëggoon a ñaan nga may ma ko rek bu fekkee mën na nekk. vas-y nga jiitu ma. koo defee man après ci kanam tuuti ma génn ñoom parce que xam nga bëgguma mu gis ma maak yow ñu ànd dem xam nga te mu jële ko nen te ñoom ay kilifa lañu duñu bëgguñu jigéen ak góor di tout à fait te moo ëpp surtout la sax y a pas de problème donc bàyyi ma jiitu la. mu ngi noonu loolu la. d'accord Mounass. ni mu la bëggee ëpp na de koo xam ni moom Alaaji Rafet rek lay waxtaanee moom day tëdd sax ba xaaju guddi mu tëdd naan ma daara ragaju ma piis ma nee na day xalaat ni nga koy woowee ragaju muy ragaju boppam metti na mbëggeel la rek mbëggeel moo tax ma bëggoon Alaaji Rafet mbirum takk googu nga accéléré. waaw nga accéléré. léegi mu ñëw wuy ma affaire ragaju kay léegi mu sotti boo ko takkee wax ja jeex yaa ngi dégg ay mënut a passé que nga dooroon dee na yow kay takk ko wax ja jeex dégg nga su ko defee takk gi moom dama doon dégg sax ñu naan boo amee juróomi ñeenti jabar soo takkaatee keneen dangay goreel jaam takk ko jarta goreel nekk jaam. waaw daal sa wax bëri na la. xam nga takk gi. yow kenn yàqu la. kenn yàqu ma kenn aw ma benn problème.